lu ëpp tuuru yow ku la dégg lu ñi da nga jàpp ne li ngay wax dëgg la fa li ngay wax noonu du dëgg waxi rambaaj la te rambaaj bo alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi sant yàlla bu baax ñu ngi julli ci yonent yàlla muhammad alayhi salaatu wasalaam di nuyu di ndokkeel mboolem umma islam bi yëpp fu ñu mën a ci àddina bi ñu ngi nuyu bu baax ñu ngi leen di ziar ñu ngi leen wàcc seen wàccuwaay gannaaw loolu ñooy xaasal ci beneen kuréel ci biir islaam muy ahlu tariqa tijaniya ñu leen nuyu ñoom it di leen ndokkeel bu baax gannaaw loolu ñu ngi ndokkeel beneen groupe ci biir ahlu tariqa tijaniya muy ahlu fayda Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu ñu ngi leen di nuyu ñu ngi leen di ziyaara ñu ngi leen di wàcc seen wàccuwaay bu baax di ñëwaat tey di indi ay leeral yu gàtt rek ci ñooñ jamono li ñuy def ci ñenn ñi li ñuy def mooy di yàq di wax ngir jaxasee jullit ñi ci seen biir muy mag moo xam ne ñu ngi koy wax Serigne Momar Diagne Serigne Momar Diagne nekk benn mag moo xam ne mag la waaye du mag ndax mag bu amul teggiin ci lislaam yow même bu ñu nee la mag nga doo mag yow bokkoo ci mag yooyu yonent yàlla Muhammad doon wax ne mag nañ ko wormaal ndax mag melo yàlla yow bokkoo ci ñooñu mag mu tegginewut nga mag mu réew nga mag mu yabaate nga ndax soo mënee ñëw di wax ci benn jaam yàlla boo xam ne moo la gën a ragal yàlla fuuf moo la gën a maandu lépp lu lislaam santaane moo la ko gën a mën a matal ba mat sëkk mooy kan mooy Mawlana Sang Aboubacar Barham Ndiaye nga mën a wax ci moom wax yu ñàkk teggiin mag wax yoo xam ne wax dëgg yàlla tegewut ci sharia lislaam diggalewut loolu te nga ne sëriñ nga yow nekkoo sëriñ da ngay dañ naan kay këriñ nga ndax da ngay tilimal ndax sëriñ du def li nga def ndax Sang Ndiaye wax na wax joo xam ne xamoo ko tax na nga ayibal ko nga wax wax ju ñaaw yow da ngaa bokk ci ñi alxuraan waxoon ne yaa allazina amanu in jaakum faasixun bi nabain fatabayyanu yow laaya boobu appliqué woo yéen ci yàlla moom alxuraan moo wax ne bu ñu leen indilee xibaar na ngeen ko leerlu boobu yow defoo ko ndax dégg nga wax joo xam ne sut na sa dégg-dégg rek tax na nga génn woo nit ka laaj woo dem leerlu defoo loolu mais da nga ñëw rek attaqué ko te loolu du xam-xam loolu lislaam diglewu ko yonent yàlla Muhammad diglewu loolu Sang Ndiaye moo wax joo xam ne nim la réeralee say morom mooy yàlla subhaanahu wa taala tiijaan la loolu Sang Ndiaye ko wax te dara du ko dindi nag ba yomal xeema akbar dara du dindi loolu balaa yàlla ci boppam tiijaan la yàlla ci boppam jullit la xanaa loolu di nga ko nangu di nga nangu ne yàlla jullit la ndax nekk jullitam googu mu nekk jullit moo waral mu wàccee lislaam ci yonent yàlla Muhammad ndax nit lu mu amul mënu ko joxe nit lépp lu mu amul mënu ko joxe lislaam jullit gi yàlla dafa ne ci moom ba pare mu jox ko yonent yàlla Muhammad yónnee 124 000 prophètes ci 124 000 yooyu mu wàññi ci 313 ci biir 313 yooyu yàlla wàññi ci 25 ci biir 25 yàlla wàññi ci juróom muy ulu azmi min rasuli muy nuux ibrahima moussa isa ak yonent yàlla muhammad muy juróom ci biir juróom yooyu yàlla wàññiwaat lépp jox ko kenn mu yonent yàlla muhammad ne man yabtaxi xayra islaam diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi aaxirati mina xaasiriin yàlla mu ne ku sàkku diine bu dul islaam ñun yàlla duñ ko reconnaître te yow ma xiyam di nga bokk ci ñi perte kon yàlla wàññi na lépp jox yonent yàlla muhammad mu indi diine lislaam ànd ak jullit ñi yàlla ànd googu mu ànd ak jullit ñi nga xam ne jullit ñi doon nañ sonn di tumaranke laata yonent yàlla ma di jot diine lislaam yàlla wax na ci alxuraan ci suuratu Baqara inna allaha ma'a saabiriin man yàlla maa ngi ànd ak way muñ yi léegi yow muñ koo ko xamee woon ku muy nit yàlla bu dee muñ la day muñ moom aju muñ la yàlla moom lan la kon xanaa yàlla nit la bàyyee nañ la loolu ndax nit rek mooy muñ yor xol di muñ ñu naan ko muñal te yàlla bu fekkee nee na bokk na ci way muñ yi kon yàlla li muy wax lan la
inna allaha maa alladina taqaw walladina hum muxsinu